réew mi na ngeen yeddu gaaw te kaay nu defal ban ba jumaa yam ji mooy li leen di defal réew mi na ngeen yeddu gaaw te kaay nu defal ban ba jumaa yam ji mooy li leen di defal mooy ndigalam lii mu leen fi mujj digal rawle ci lii bon na dag du bañ ku ko fal ndax dafi daa fal ku daa matal ndigalam kuy wane buy teew lu baax ginnaaw bi defal ngir wëlaleew gor ginnaaw la féete fi man léeba ko wax waaju koy ginnaawu jubul ngir wëlaleew gor ginnaaw la féete fi man léeba ko wax waaju koy ginnaawu jubul xawsu bu dëddee ginnaaw ga mel ni kanam xocci balaa aay ginnaaw ga jóor la ni bal mbóot mi fi lay des te dàkku nit ñi ko bañ fal ñi nangoo sax ci lii mu wax te jubal xejji balaa sañ bu baax ji gañ ka ko fal buur bi da koy teg loxoom mu sañ di dogal xawsu ba muy tooge fii fi nun lu mu man fee mu jigee buur la dàqe loola dagul luy ndigalam tey jumaa ji daala fi des ci ndigalam waande ñii ni buñ ko jógal ñoo fexe woon xotti lay palan ba jëkkoon xawsu fexeel taw bi am beneen bi nu dal réew mi na ngeen sant Mustapha mi fi des moo fexe bii néeg ba seenu lay dina dal yàlla na téeméeri at di yeesu fanam donte ku yëfus jumaa ji bët du ci dal taw bi li muy yéene def la baay bi waxoon itte jilee tax mu jiitu nan ko jëfal néeg bi mbiram suulu wan na moo ci taxaw dem fa borom nguur gi ñaan ko ku ko defal buur bi mayaat am di ñaw la xotti ko won marke beneen wan ko naa ko am di bégal am di dikk ak bii palaang nu door a tabax am di sa baay yaa teral mbiram te dëggal am di sa baay yaa taxaw dundal ndigalam jël nga ma noorey ñanoon bu leen ko jógal man defe naa am nga ndam la gaynde mbubboo weddu tere gaynde xeex ba not nga falul man defe naa am nga mbóot ma xawsu amoon mbóota saxal ji jumaay ndeneen saxalul man defe naa xeem nga tey ga buur ya amoon tey ga xisaam am jotul sa ceex gi ngalal man defe naa xeem nga tey ga buur ya amoon tey ga xisaam am jotul sa ceex gi ngalal Abdu Malik nguur ga yées na ceex gi ngalal boole nga nguur ak sa ceex gu buur yi amul tey ga ceeroona miinu jolli rasiit yées na sa ceex gi te buur la wan bu kumal tey ga caaroona mi ñu dolli rasiid yées na sa ceex gi te buur la wan bu kumal buuri jullit ndem sa ceex gi ñoo ko amul asta yi lay buur sëriñ bi nang nu jëmmal yaa nu fexeel ji jumaay ba noo ngi tabax am ñu ragal daw ba naa la doo ko matal booba palang rëy na am ti leeni payam neel nañu toog léegi bi néeg bi sotti ci teel booba palang rëy na am ti leeni payam neel nañu toog léegi néeg bi sotti ci teel seetlu wu leen yéen ñi ban ba sédd xanaa jox ci keneen fàtte taw bi koy tabaxal moo ko notal réew mi buur yi def na murit seex bu nu xam doom ja ñëw na naa ko waxal nit ñi ku leen boole soññi leen ci ndigal addina ji féete naa ko yàlla notal seex ma du ndumbee ngi teew di bañ ku ragal mës la janoog seex mu wax ko mbir te matul gëm na magam teew gi ak gannaawama yam fas na lu seex digle woon da koy rafetal wóof na gannaaw seex goneem yi wattu na leen boole na leen tedd nga am ji xel yi na dal moo na ñemeñ loo tabax gi moo ki goneem sang bu dee dooñu jaam ya teew wara dal yal na fanam wii di xaaf gu mat ba tegal lii bu amee teew gi baax ci néeg bi nu dal xaaf mooy téeméer néeg bi sëriñ Mbàkke mooy ki natti koñam neel na sa sooy dal bi kayre taari xalal dal bi ne xan ndax la mel ba gan ña dajee xaw ma fi Tuubaa keroog fu gan ña dalul dal bi ne xan ndax la mel ba gan ña dajee xaw ma ci Tuubaa keroog fu gan ña dalul xebla gi téeméeri met la yooy tegu na yaatu gi téeméer yi yées na tut dëggalal neef na kenoom yee baree ni xaaf gu tegal lay taxawaayu manaar yi xaaf la nawal fallu dafay teew sëriñ Masamba di teew mbir mu ñi lay teew Basiiru teew fa sewul tool bi ñi lay jëwriñam ku yeex du ci bay ñoom la bindeef yi béggee ka dox di dawal
yal na nu man am ba def lu leen di bégal ndax ba nuy faatu ñoom la dee fi jëfal ñii ku bañee ñoom ba dem fa xaw su barus noon bu ma nee gën sëriñ ba leen di sewal doom ku ko bañ leeñu naa la baay ba nga bañ léem nee na neeg doo ca bëgg bañ ca watul lii ko waral tey nu jàppe leeni sëriñ doomi kéwél nday ja tëbti moom mu bëtal mat nañu ay seex nda xaw su sax ku mu yor sol ko mbiram doom ja kon bu leen ni matul njeem ku lelooy xam ba tax mu dox di jëfur astaki nampon wolof ta léewi fënul njeem ku lelooy xam ba tax mu dox di jëfur astaki nampon wolof sa léewi fenul kenn du fi yor mbóoti ban ba doom yi di des jëmtaluwul doomi seex donoom ba bonul tàmbali ngéer dàmberi wi yaa ko yayoo tundu la kàngam yayoo de leen ko kofal benn nga def doomi buur bi mbaate nga def dag bi ku def dag dagul te wut ku la fal bul ni xareel naa dameel ba tàyyi damay dambe kajoor tundu rekk pal ga doyul boo ko defee ñàkk tundu wi nga yayoo dambe gi it paat la tax ñu naa la bayil gor so yeyoo pal dameel bu saay bu mu tee muy dagu doomam ja toog ja jal ba dagul gor su yeyoo pal dameel bu saay bu mu tee muy dagu doomam ja toog ca jal ba dagul deel dagu yow xam ni doom ja yit dana fal gor su yeyoo pal dagul bu baax te jagal jag dina gaawal palu ko laajte fi buur jag bi ma wax addiyaa bu leen ko sikkal war na ko daa jox sëriñ bi mépp mbayam jox ko donoom ji tabax jumaa ji mu dal weer ya batool des ginnaaw ba baay ba demee moom lañu daa jox idaaya saaba warul batooy mooy Seydina Fatimatu doom yonent bi def na jigéen waande ñoom ña xam la di yoon loola la teewul ñu def la yàlla waral saaba ku roy ay jëfam du réer ku ko roy dénki mbiram Mustapha te dal di wéral moo fi dundal yoonu baay ba ak ndigalam mooy sunu buurub julit bu jiitu jubal moom la woroom nguur gi aar di sàmmi mbiram waajum yiir buur du wax na ngeen ko xëbal luy darajay seex bu daali jënti fi buur tey ma surang am na jooja moo ko waral am di mbindam ak waxam la buur di wéyal tax na ndawam lum fa wax mu gaaw dëggalal tey ma surang lépp lum fa wax ñu dogal buur ba da koy reelalal ko fam ko dalal tey ku woroog Mustapha du tekki fi buur baay ba budul tey la noon na ngeen ko teral dar gi ñu dar Mustapha ba jiitu gi sax dar ga fi Haasim daran yonen la nirul ñoo fi daran kay na biite tuubu ñu won ñoo sange islaam ci seeni gor yu desul seen sange googee taxul ñi gëm ci nabi Asima juboon waa Màkka xëy ko nasal moo di watuk Mustapha gi buur bi di def ceddo bu dee wattu diine moo ko réyal wattu gilee tax mu am ñu réere mbiram bay sikki seen ñoñ ni loola ceef la doyul luy sababu su mooma mbir ba xaw su demee buur dani mooy donn baay ba ndax ndawewul lii ca ba muy door la wan ba xel ya demee tey ñi ngi naa àtte bii la yàlla dawal tey ñi ngi réccoo kafar fi moom la wéyan fekk na moom mës la fas ci ñoom lu teral am di mbiram yonti yàlla yuusufa ak bokk yàllay saamandaay bu kenn ni wérul ndax ca xayaa baati lañ ko sërxali woon waande gannaaw loolu fal na leen di dëfal seen pexe yooyee taxul la yàlla naroon tebbi ku moo def gannaaw ba buur bu jubal am di xanaa aabilay ku baax ki nga roy moom ki ni xaabil du man di fayu rayal ngan ji mbindee fit mbiram ya moom nga ni cas sawturandoo door ga tiis na waande weyul door ga dadaa abbi doomi kaaba ga wan muj ga bu koy soob ni nañ ko ubbi afal ker ba ko waay foqatee ci moom la ni won doom ya ka koy yor ca muj ga maa ko ko fal waaja ni yonnen xanaa keroog la Xuraysin di torax moo ne déet da leen di teral waande ba yonnen notee waa Màkka la woo kooka ba yor loo ka doom ya lii ko biral xam na ni yonnen waxam ja teew na keroog muy soga tuub xam ni jëf ja won woyeful julli ga buur tànn yàlla na dal ci nabi dal ci ku def saaba am di yit na ko fal julli ga buur tànn yàlla na dal ci nabi dal ci ku def saaba am di yit na ko fal
bii sëriñ Mor Kayre dafa fekk sëriñ Moussa Ka way Cheikh Moustapha ci paahilun mafaalatun mu kañ ko ca ba noppi feelu ko nag ci baxru boobu. njàmme góor nga jaajëfe waay Kayre kañ la faf di la way yow ki way mbërëm mi fi man yow siraat jayal na nga wéy. njàmme góor nga jaajëfe waay Kayre kañ la faf di la way yow ki way mbërëm mi fi man yow siraat jayal na nga wéy. diglu leen te sax ci amiin njàmme yal na am lu ko doy addina ak alaaxira yal nay dexam di fuur bañ a dey. yal na gudd fan te di mag muy mayam di wër te du bay yal na mucc lor ci jigéen ñeeg ñi fiy woroomi tubay. njàmme nag ma wax la lu tuut Mustapha kulóor sunu way ngir ku wuutu xaw su du maas waykatam du jooy dani way. moo taxit wayam wile moo saf xoram bul dañ di ko way yane nga ni suur bëre sax dem ci dey wayam du fi dey. nan ko way te seenu njariñ nan ko dëgginal dëgg dey ñaari bunt yi taxarey moo taxaw ca ñaar ña du jay. buntu xaw su moo fa taxaw buur bi fal ko def ko ni cey xaw su mooy dundal ndigalam buur yi moonu fi may lay. noonu Mustaphaay taxa rus sopp koy waral dalu lay noonu Mustaphaay taxa sew léegi sopp koy taxa rëy. noonu Mustaphaay taxa réer sopp koy xamal ku ko roy noonu Mustaphaay taxa foñ xabru beeg jumaa ji fi ay. moo lu jar di noonu ku seex ban ba def donoom naru ay pakk baay di bañ ku mu jur tey walaay xalaas li fi ay. waande lii xewoon na fi kët deefaray Useynu mu rëy may sa tub Rasuul mi fi gën lii ka bon bu leen ko di roy. moo taxit ba ñooña du yaakaar ramub yonen bi nu doy def julit di noonu ko baax kooka ay jikkoom duma doy. ree la diglaay ndimalam tey pexeem di fiir yu la rey waande buur musal na tafaa ciy bañam ba jox ko lu rëy. Mustapha di Yuusufa mbir mooma moo di mbir mi le tey ñoo ko sóob ca bënn gëwan ngir bëggan mu suulu ba tey. yàlla aar ko génne ko fal loola moom niroona ba tey waande seen pexey xala suux yàlla ay pexeem ne fi tey. moo taxit ku daa fexe kët ñëw na réccu tuub si fi tey lil ilaahi maalikina kulul hamdi booba ba tey. Kayre mi lam yàq fu malaasan si waahu raw na fi tey am di moo fi mat li mu doon démb moo fi daa gëni ndey. moo fi gën cosaan ku fi baax ñee nga Mustapha mi nu doy kokki ak Luga ko rëyal xut bu jur ko muy gën a xay. moo fi gën cosaan ku fi baax ñee nga Mustapha mi nu doy kokki ak Luga ko rëyal xut bu jur ko muy gën a xay. ban ba mooy tëggam bi ko sanseel couleur gi muy gën a xay askanam wi rëy gi ñu rëy tey cosaan teraw na fi tey. loola baay ba moo ko waral tax na ñépp guuru na tey fal na kees yi wan ba ñu rëy buur yi def na taalu be tey. yii karaama moo ko xewal seex yi séere leen ma fi tey doomi buur yi daa noti réew tuub nañuy wuyoo Mbàkke tey. sab danoo ngi yow li nga am kenn amul fukkeel ba du tey ndax li ban ba tàmbali woon loola yow ñaraas nga ko tey. genn maas gi àgguñu woon yaa ngi leen di àggale tey yenn naal yi àgguñu woon yaa ngi leen di àggale tey. buur yu rëy yi tuubuñu woon yow la ñuy nangoo dagu tey xaddimaat ba buur bége woon feefa Ndar dëggal na ma tey. tampi bii mu def ci jumaa ji nga sante wan nanu tey cër ya ban ba séddale woon liy cërëm bi moom nga ko tey. benn cër melul ni sa bas moo taxit yilif nga nu tey bañ ba jot ngërëm li le tey yàlla moo ko def jëkk tey. réew mi seen bakkan nangu leen Mustapha di seen Bamba tey nangu koy waral amu yiw bañ ko mooy waral loru tey. boo bëggee ku buur di teral buur teral la ngay fëri tey boo bañee ku buur di teral buur tëral la doo jote tey. boo bañee lu yàlla di def defam bi jiitu na tey defam bi moo nu tofal def ko njiit na ngeen nangu tey. xaw su xut bu moo ko bindoon bëgg doom ji jiite nu tey yàlla def na lii mu bëggoon tax na moo nu fi ame tey. nan ko gëm ba gëm ku ko gëm gëm gi mooy sunuy tono tey nan ko fonk moo ku mu jur fonk seex yi koy bége tey. fonk baay yi ndaw yi di tànnee fi mag ñi fi yare tey fonk doomi baay yi di tànnee fi ndaw ñi di sang tey.
fonk sang Mbàkke yi fonkaale waa mbusoobe yi tey fonk maas gu ndaw gi nde ñooy doomi seex yi jokku si tey fonk sang Mbàkke yi fonkaale waa mbusoobe yi tey fonk maas gu ndaw gi te ñooy doomi seex yi jokku si tey boo bëggee ku baax di la yëg askanam wi fonk ko tey booy wayit wayaale ca askan wi mooy sa wëllëre tey ñàkk wëllërey taxaxat am ko moo di yaatu gi tey moo taxit ba way wi ma way sangi Mbàkke fal na ma tey Mustapha wayam wi le war nay mbégam ku xam dara tey way ko war na ñépp ni man moonu tee galeeru ji tey donte seetu ñuy dara jaam kon lu tuuti tëj nu fi tey yal na yàgga jiite fi nun kon nu jaglu nii fëri tey nangu leen te sax ci amiin kon nu teel a noppalu tey Mustapha bégal nga nu bis penc yal na dàq sa tey yaag sa bokki bopp yi ak kayre mi di leen bége tey noo ngi sant yàlla ci yow noo ngi ñaan nga dolli ku tey tur yi dee fi ñaane lu baax laala ñaane lay tono tey rabbi may ko say tono rasta ku wër sëgal ko fi tey nang ko fay sa yërmande rahmaanu ndax yërëm nanu tey yaay rahiimu yow yërëmal Mustapha mi nuy rawe tey yaa di maalikun nanga fal am di def ko xawsu bi tey nang ko def ku baatinu yàllaahu ak ku zaahiru tey del dundal mbiram mi la yaay xayyu kon nu naat pile tey del taxaw ci moom mi le xayyu mu kon ñoñam mucc tey yaay hafiisu del wattu kii teg ca wattuwaale nu tey yaa rawufu yow na nga ñee wante kii nu fiiti nu tey yaa salaamu yow musalal am di mii nu fii sange tey yaa di maani hun na nga fekk ay na toom te aar ko fi tey saafaral ko cër yi nde yaay saafiyan wéral ko fi tey yaay mu yassiran lu fi baax loola jàpp ndal nga ko tey yaay mu xiitu dundu bu doy may ko kiita may nu ko tey yow kariimu yal na nga jox tey tiraa nga njiit li le tey yow latiifu yal na nga ñeewante am di yiir nanu tey noo ngi ñaan la yow mi di sakkuuru may ko cant gi tey noo ngi ñaan la yow mi di sabuuru may ko muñ gi le tey noo ngi ñaan la yow mi di wahaabu may ko réew yi le tey noo ngi ñaan la yow mi di fattaahu may ko ubbi gi tey tal jalaali màgg nga yow am di may ko màgg gi tey yaay boroom karaama mayal Mustapha karaama yi tey may ko wér gu mat banu man koo jëfal bégal ko ci tey yal na yàlla def li ma ñaan lépp am di làqu ko tey yal na am di yaatu ci barkeb rasuulullaahi ni tey Mustapha mi diw turandoom julli naa ca moom male tey lil maliki baari ina sukru naa la nuy sante tey lil maliki baari ina sukru naa la nuy sante tey fa salaatu summa salaamun nadal ci ahmada tey lil maliki baari ina sukru naa la nuy sante tey fa salaatu summa salaamun nadal ci ahmada tey waaw bii itam sëriñ bi mi ngi ko way ci bi nga xamante ne la fi sëriñ bu mag bi jóge ba ca déwén sa la way sa Cheikh Moustapha lii Cheikh Moustapha tedd ngay baayam la nuy terale mantoy bara yaag malaani sooy la nuy cërale Cheikh Moustapha tedd ngay baayam la nuy terale mantoy bara yaag malaani sooy la nuy cërale nun naagu wan nanu gi barkeelu daw banu baayam woowatul dinu berndeel fam nu daa tere la cey Mustapha bu nu seetaan noon nanuy xala def xanaa di baayuy dëkkey jooy ba seex perale tey noo ngi saf ay talaa biir yuy worom di yafal te xar du jaawale kenn ak waaja koy forale moo tax ñu ràññee ko ak mboolem ñu baax ci donoy bii xut bu rakk ak mag ak baay mooy ki leen yorale mboolem walaf yi ba ñuy léem naa garab ji bitil lu dul ko jam kayre kon baayam la koy nirale moom sax dadaa namp baayam ñaari sës ya ca moom sahir sabatin ba ay weenam la daa darale tabaarakallaahu feeg ni Mustapha di donoy baayam bi dib xawsu nuy am lii mu nuy terale bi itam daf ci doon leeral bawal ni mu gëne dëkk yi ci des ngir dëkk la muy gëne morom ya du ca dëkk ba ca ña fa dëkkee mooy tax kuy xas bawal te dib ajoor na jóg bawal ñibbi kajoor ndekon mu xëy ñeewaa bawal bawal bonan na waande tey moo gën feneen fudul bawal ngir ñi ko dëkkee gën ñeneen réew gënewul moroom ma joor gu talli ngir
way dëkke ñaay gënante góor yu làqi ngir bu joor gu talli doon waral gënub barab Makkaak Madina kon du gën dëkki arab ngir doj yu guddaleen wër ak tunda ki xur waande waroo ma gën ña baax ak ña soxar lii tax Bawal mujj di péeyub yàllaam ba muy kerug Seex Bamba xutbub lislaam réewum Bawal ba mu amee Tuubaa la gën ku weddi lii deful sëriñ bi ni bakkan Tuubaa di ngeen ji dëkkuwaay ñi ko dëkkee di ngeen ji way dëkke fi lay njëmbat tegee foo xam ni boo fa dëkkulit ñaan fa dëkkee boo dundatul fexeel sa ruu di fa dogee bilambi lislaam sa jiwul fudul Bawal ci Mbàkke yéen Kajoor na ngeen ub si Bawal ku béeri lamb daana génn penc ma dellu ca wàll yaan ma ànd ak kañ ma gii Mbàkke nag kay ree ngi leen di wax ni ñoom am wàll yaan duub mbërëm yi sax ci ñoom gii Mbàkke nag kay ree ngi leen di wax ni ñoom am wàll yaan duub mbërëm yi sax ci ñoom subhaana rabbika rabbil izzati amma